loolu li ko may mooy hygiène de vie bi maanaam fonk li muy def man li muy def waaye nag Baye Balla loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg te comme daa guddi nanu ko dem ak moom ci question yi rek Papa Sow ñu ngi lay nuyu di la ziar fekk nañ la tey Parcelles Assainies boo xoolee presse bi bëri na fi say mbokk ñëpp génne nañu Papa nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow. waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateurs yëpp di leen jaajëfal yéen ñi fi teew bàyyi si nit yëpp balaa maa dem fenn damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles mooy les experts ñuy nuyu ñëpp ku lixum nag gis nañ seen taxawaay gis nañ seen yéene fii ci Parcelles Assainies ñu ngi leen di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26 waa Grand Médine waa Patte d'Oie waa Fadia waa Cambérène ñu ngi nuyu ñëpp nag kilifa yëpp ak Yoff ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn quoi waaw ñu ngi nuyu Dakar yëpp. nan nga waajee sa diggante ak Siteu Papa gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal Papa lu xew. waaw mais xam nga ñun ay sportif lañ am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex. jëf bee dàq man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji. pare nga pour joxe sa bakkan. pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji. mais nekk fii di daggasante yu non néew ma ci logique boobu sax. mais Babacar ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire waaw loolu mën na ko lool. ndax arène nationale da koy duy ba mu fees dell. Papa nga ñëw Siteu nga ñëw stade fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees est-ce que loolu dina déstabiliser. waaw loolu c'est des complexes ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti ñu fàttaliku 2002 Sénégal bu ñu France ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné sportif bu pare dëgg biir jàmm gën stade bu mbaaw bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja bés boobu duma ko daan ko maa ko mën fuuf. nga duma ko ma duma ko daan ko. Papa yaa niveau baa ngay yéeg de nga ne nga duma si tadaan stade mbaaw bi laa bu ngeen bëggee bu amee terrain sax xam nga fu ñu entraîné wala terrain bën waaw ñu dem pour organiser fa combat bi 10 combat du am benn ma doon ko 11 fukki combat ma gagné ko 11 fois ndax noo def ba xam téere bën dina am benn bu mu ne daanuwul ma dolli ko beneen muy 11 waaw foo teg loolu dàq bëre la ëpp doole la wala gën a min làmb la xaw ma dàq bëre la xaw ma ëpp doole xaw ma dàq xaw ma min làmb pas-pas la ak tolluwaay toll naa ci gëm-gëm la est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi waaw ban xeex ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex ban xeex gauche ba loxo càmmoñ ba bu bëggee ñu jàngal ko xeex ngeen jàngal ko xeex mais Papa combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëre dafa yàqu woon te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera waaw mu nekkoon lu la naqari ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar nga jëmaat ci bés ndax keres da nga xaaju ne da ngay bëri say mbokk ne la doo bëri bés boobu ñu tëggaat ko tey Papa lan la war a yëpp maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu waaw deret bu nar a yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon waaw maa ngi profité mooy ndaw si toogoon fii rek jëkkëram mooy président zone C madame Diouf may dem maa ngi koy nuyu grand Omar Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax muy président zone 8C di nuyu président zone 8B Abdou Wahab ñoom nee na Bépass def erreur bu mag a mag mooy neewtaan dafa am jour boobu noonu dañoo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre neewtaan du am Parcelles jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11h ñu dem lamb ja léegi bu ñu demee lamb ja nag am na loo xamante ne maa ko teg sama loos maa koy gàddu maa koy doxal maanaam kon su ma la déggee mobilisation ba si ta defoon ba fees arène nationale dell bi yoon doo ko bàyyee loolu manquement bu ndaw la woon rek gars yi nga gis ma nekk làpp entraîné gis ñu ma entraîné pour ñoom Papa Sow nangam ni ma ci doon combat à la légère mais ñu ma ñëw dugg seen biir ñu gis ma may entraîné may liggéey ñu ne lii fête la mais tey dañ fi gis Papa Sow tey dañ fi gis Parcelles ñëpp jël Modou Lo waaw Franc Gora Sock dafa mbër et tant ay champion ay Albouri ñoom lañ fi gis bés bi moo toll noonu wala adversaire bi moo toll noonu ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo bés bi laalante waaw Modou ñoo fii nekk fii géej dañuy nekk bu ñu entraîné pare ñu fi nekk ba 21h toog waxtaan di foo di entraîné di bërantu ba 21h bu entraîné ba gars yi ñu bee fii la ñuy toog di foo fii la ñuy toog di foo loolu nag avant maa ñëw si da nga lekk da nga xaw ma dañ sama lekk xaw ma luqi sa lañ waaw léegi ndax booy Parcelles yi boo gisee tey Pastef bu ñu am ci man waaw ku nekk danaan ma Papa combat bi maa ak yow ba foo mënoon dugg si stade bi si biir géew bi ànd ak yow jàppale la ci biir dama koy def te wane nañ ko tey boo gisee nii muy dóor dóoraat Rock Énergie Parcelles mbooloo Sakku xam-xam daan jaay sa Ñambour Grand Mbir mbooloo ku lim da ngay juum Rock Énergie kenn desul saa Ñambour ñoom ñëpp wax naa leen ñoom ñëpp booy ñëpp tey gis nga leen fi def naa Parcelles ku xam lamb Parcelles xam ne tey kenn desul kon nag amul lu rek di leen sant di leen gërëm te yaakaar gi am yàlla bu mu tas. amiin Papa ndax mën nañoo xam mën na am yaakaar combat bu gaaw. mën na gaaw mën na yàq sans dépense rek man sama condition de baax na mën na ndax man li temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii. temps bi ñu jox CNG man moom laay fooyee fii. mu gaaw mu yéex si te mooy bañ. est-ce que amoo temps boo ko fixé. non du ma ko fixé benn temps mais bu bëggee man li ma bëgg mu bëre ba lang. bëre ba lang xeex bay jureeku. Papa sa première sortie en tant que bañ teree jàmbaar Wrestling Academy ba tey bëreegoo. waaw tey muy sa première sortie. waaw yaa sa diggante Papa Sow ginnaaw li la muy wax. sa diggante Siteu combat bi yàqu na yàqoot. waaw naka nga préparé. waaw loolu du am solo Papa Sow nekkoon na Fass Tour écurie la boo ñëwee jàmbaar tamit Wrestling Academy jàmbaar Tour la
li am solo mooy Papa Sow moo am solo Papa Sow moo am solo léegi amul solo tout écrit bi mooy li ñuy wax nii ne booy dem ci dëkk bi nga jëm amul solo comme ça nga dem États-Unis xamoo fa kenn yoroo agent de poste États-Unis ba day métti ci yow mais boo nekkoon Sénégal gi yor sa xaalis dugg ci hôtel yu baax yi dugg ci nangam loolu am solo moo tax loolu am solo. communication bi parce que sànq yaa ngi koy wax que ni seen combat bee passé dafa yàqu woon da nga doon làqatu di def say contact di def say entraînement tey pourquoi nga opté communication bi woo presse bi da ngay tiital Siteu wala lan la. non bee passé face à la presse am na boobu ñu ngi koy wax mais waxuñu ko ci contexte mobilisation la doon wax boobu dama nekkoon côté BCEAO bi di entraîner côté bu ndax am ñoon place fii quoi les gars yi bëri daal ñu seetaan entraînement pour ñoom xam nga ndax xam nga boo tegalee ñaar defet gars yi bëri dañu commencé di tëwu mais bi yàlla defee ñu jege ci fii ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi di yendoo ak ñun non nee na kii waxuma la Siteu waaye Papa Sow warul bëri Siteu dafa war a bëri Siteu keneen lansaat si pare daanu jox keneen mu tax ngembali kooku daanu keneen tax ngembali si ngoon si waaw loolu Papa le 6 ban Papa Sow la ñuy xaar Papa Sow bi daal ñëw la ñuy xaar fulla ak fayda ak jom ngor bi daan dugg tuuroo Sow mi sangor yi wër ko mu def rentrant bu doy war loolu du changé bàyyi dem ba sàjj waaw bàyyi dem mun ñàkk xaw a laagaat yooyu loolu mënul ñàkk loolu mën nañ koo xaar loolu mënul ñàkk loolay am sax incha allah rabbi buñu sañee bëgg jàmm ak salaam 5-5 dina sàjji ñu tuus mu rëy bëre bu rëy daan bi incha allah rabbi li demal Siteu def ne ci ay waxam mën na la may tànk nga jël tànk góosam yegg ba ci kaw ba fu la neex te tiitu ci yow loolu ci wàllu bëri tànk ba Siteu tey bu la joxoon tànkam di nga bëre moom wala ci tànk yi nga jëm parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànk bi moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale man mayuma lebaloon sama xaalis liquide laa yor damay jënd waaw ba man leblewuma mayuma ñaanuma ndax am nga jënd nee na day jënd damay jënd la yor la wax tànkam boobu waxuma tànkam bu ma fa waaw ban may tànk lu may dem mu may Siteu bu ma may dara bu ma may dara lu may lépp laay jëli bu ma may dara mais dégg lu waral loolu maa ko gën a ñeme fuuf maa ko gën a ñeme fuuf maa ko gën a ñeme fuuf yaa gën a ñeme fuuf papa gannaaw bi ma la nuyoo sant la sant ñu nga àndal ñëpp dañoo gis Siteu ne dafa bëgg a bëre ak yow ba amateur yëpp kontaan ne da lay ñaan yéen ñaar ngeen taxaw bëre ba amateur yëpp kontaan nee na loolu la bëgg ak yow le 6 novembre. bu eggee ci loolu xam nga lu mu ciy dégg jëlee accam bu eggee ci loolu accam lay dégg. Acam top 5 mais papa est-ce que du Siteu dafa teel a lire combat bi parce que koo xam Papa Sow. waaw saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw. loolu du changé ñu ne Papa Sow ñu ne forum ñu ne wër ndomba la. loolu du changé est-ce que Siteu teelu lire combat bi. maanaam da nga gis nga quelques minutes la. waaw dinañ ñëw tijji par force. nga ne loolu du changé. mënul bañ li ma bëgg a def mënu ci dindi virgule incha allah. nga ne ndox du bàyyi yoonam. non mënu ci dindi virgule. nga ne loolu du su ma ko jàppee bu ma neexee dama koy wër ndomb bu ma neexee dama koy yann bu ma neexee damay def leneen ak leneen. wër ndomba njool est-ce que waaw bu ma jàppee tànk mën naa si def téeméeri